Sourou Fall lépp la daan def da daan julli da daan woor. dëgg la. nangu moo tax ñu teggil ko loolu. kon yoon wi boo ci nekkee nga ne yomb na da ngay nax sa bopp. dëgg la. yoonu Seera Fall yi. yoonu yàlla. dëgg la. te critique mënul ñàkk ci nit. waaye nag amaana nag ñun ay roy waay lañ ay modèle la. dëgg la. ñun suñ këll bi buñ ko yoree. nit ñu war a dox. waaw dox fekk suñu ñëw yëkkati ak yooyu. jaaree du naam lépp jàpp doo fen gars yi tey ñu ngi seet woon yi nga xamante ne moom mooy Baye Fall yi ñu laaj waxtaan li nga xamante ne moom mooy kilifa yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy wax c'est-à-dire que Baye Fall ñoom nan la ñuy dundee li nga xamante ne moom mooy koor gi tey ñoom kenn kuñ ci dalal Bouda. ah Fall waaw. Bouda maa ngi siyaar. delloo siyaar Fall. dañ ci jàpp. Bouda tey ñu ngi ci weeru koor bi mois Ramadan mu doon weer boo xamante ni weer bu doy waar waaye tamit muy weeru ngëneel yéen ngeen doon ay Baye Fall tey di ci def seen ay majal di ci joxe ay café tey nan ngeen koy dundee tey ci weeru koor bi. am na weeru njëkk rek di weer woo xam ne waaw muy weer bu yéeme waaw di jël xéewal di ci def sa ñax di jël ñax jaamu di ci doon di ci def mu doon loo xam ni kenn xamul dayoo ba fu mu yem dëgg la te yoonu Baye Fall yoonu yàlla la dëgg la ñun ay modèle la ay exemple la ëllëg xale yi ñun lañ war a jàngee dëgg la kon ñun ay royuwaay la ba ëllëg lu ñuy def rek ko war a jàngal ëllëg xale xale li mu gis ci yow rek bu dee lu rafet dafay doxe bu dee lu ñaaw dafay dox amaana nag ñu nekk ci yoon woo xam ne ñun yoonu koy dem lan nekk yoonu yàlla bi di gën Seera Fall ñàkk jariñ ñàkk jariñ mais bu ne tey jii critique yi dina bari ci côté Baye Fall nga dégg ñu naan Baye Fall dañoo war di woor wala Baye Fall yi tey nit dañuy sonn ñu lay kar ci leen laaj ay addi ak nangam yi noonu koy dundee waaw critique mënul ñàkk parce que ku tedd ki sax dañ ko doon critiqué ba mu am li mu am dëgg la yoonu maam Seera Fall yi Sourou Fall lépp la daan def da daan julli da daan woor dëgg la nangu moo tax ñu teggil ko loolu kon yoon wi boo ci nekkee nga ne yomb na da ngay nax sa bopp dëgg la yoonu Seera Fall yi yoonu yàlla dëgg la te critique mënul ñàkk ci nit waaye nag amaana nag ñun ay roy waay lañ ay modèle la dëgg la ñun suñ këll bi buñ ko yoree nit ñu war a dox waaw dox fekk suñu ñëw yëkkati ak yooyu jox ñu dëgg la ndax amaana ci comportement bi ñu ñuy doxee la xëy na nag am na ñoo xam ne ñu ñuy doxee loo xam ne xëy na loolu gënut mais xëy na tamit suñu borom noonu la ko nammee ci ñoom dëgg la mais xëy na buy xool modèle rek dina dox modèle bi doxee noonu macha allah aja ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di wax loolu di critiquer te xamuñu wax li critiquer moom ñàkk a xam la rek Seera Fall dafa ñëw mujj jamono bu ma joxoñ loxo ni ma fee bu subaa dana am seen njaboot boo xam dana ci roy raw boo xam ne kenn du xam fu mu koy waxee dëgg la Seera Fall loolu waxoon moo tax kuy critiquer rek foo sañ te bañ di nga sañ a nangu mais nag yàlla na yàlla may ñu nangu saa suñu ci yoon wi waaw parce que ñun ay royuwaay la ay modèle la yoon wi nag li muy doxee mooy critique mooy jiitu waaw ci lay critiquer nag waaw yow yaay liggéey li tax dootu ko critiquer dëgg la saa su ne pour man bokk ma jéggan man du ma xeexal kenn sama bopp laay xeexal dëgg la waaw bu ne yoonu Seera Fall bi nii la ñuy doxee waaw comportement bi moo tax ñuy wax la loolu dëgg la mais amaana dinañ ñu romb ñun yëkkati ay xéwal yu bari di ñu ko jox dëgg la ndax suñu comportement ak suñu royukaay boo xam ne ni ñuy doxee la macha allah ayca mi ngi noonu kontaan nañu bu baax tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy ci Baye Fall yi di jël li nga xamante ni moom mooy Baye Fall yi ñoom nan lañ koy dundee ci koor gi tey ki nga xam ne ñu ngi fii ci golfu gis ngeen ñii ñëpp nag dañuy ran di jël si li nga xamante ne moom mooy café li nga xamante ne moom mooy néew yu doole yi saa su ne bu ngeen bu leen neexee sax mu ngi leen topp dugg ci biir ñu wan leen gars yi dañ koy waajee fii café yi gars yi nga xamante ne bu heure ndogu di waaje jot nii gis ngeen Baye Fall ñoom ñii lañ koy waajee ñoo ko Baye Fall ñoom ñii lañ koy waajee ay ñoom tëf gars yi ci café gi mais tëf maa ngi siyaar maam tëf salaamaaleykum Moussa siyaar naa leen Sadio Amel yaa nekk ci café gi de waaw di joxe ndog yi ak sama waa ji gis ngeen waaw mais saa yi nan ngeen di dundee li nga xamante ni moom mooy weeru koor gi
teef mais Moussa noonu ñu tuddee koor gi. ah. waaw. dëgg la mais tey li may insister si laaj bokk na ci critique yi nga xamante ne gars yi moom la ñuy faral di def ci Baye Fall te yéen ku gis xam ne lii wax dëgg fa lu ko dalee benn ba 30 wala 29 jours ngeen koy def loolu xaas bu weex tàll te nan ngeen dégg loolu. waaw mais ñu ngi critiqué Baye Fall nga xamul Baye Fall rek. dina Baye Fall lañ civilisé. dëgg la solo ñu ko tudd. na jóge dañ ne solo lu tudd. dëgg la solo loxo saay solo dara. dëgg la lépp ci xol bi la rek. dëgg la ñuy sol loxo saay dañuy critiqué parce que ñoom ñoo ci dem. mais ñun ñoo ngi sant yàlla. dëgg la ñii lañ mel ñii lañuy def leen dëgg ku ñu gis ndaw nit. waaw macha allah. jërëjëf sama waa ji gis ngeen mi ngi noonu Baye Fall ay kilo café la ñuy def kilo café gisoo macha allah ak ay kilo ku non ñëppay ñëw incha allah ñëppay ñëw gars yi gis ngeen ñëw leen ngeen jàpp ci daara ji golf la ne ku ci bëgg a jàpp dinaa leen dugalal numéro bi ngeen jàpp gis ngeen ay bërigo yoo xamante ne dañ koy segg jox ko jaamu yàlla yi ñun naan gis ngeen mate yi nga xam ne kon gars yi xaalis lañ ci def waaw te am na fonde am na lépp waaw mi ngi noonu.